والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. mbokk yi ñu ngi ziar ñi fi teew ñëpp di leen jégalu di leen baal xaq di leen baal xaq di ñaan yàlla koor ji ñu nekk yàlla nangul ñu ko may ñu teewee ko dayoon yu bare yoo ànd wér ak wér leen at mu ñëw rek yàlla gërëm ko nangu ko di gërëm ñi fi teew ñëpp di jiital ci nuyoo bi ak ziara bi suñu imaam Alaaji Abdallah Touré ndagal yokk wér yokk tawfeex yokk barkeem ci toftal al xalifa magam suñu baay Daam Touré di ko ñaanal yàlla muy tudd tawfeex ak gudd fan yàlla yokk wéram yokk suturaan yokk barkeem dafal ko ñu dëkkee ci dëkk bi ñëpp di rafetlu rek lii nga xam ne moom la ñu def ci njiital imaam Mouhamadul Mansour mu sos loo xam ne wax dëgg yàlla lii moom ku ko dégg ak mbir nekk ci yow da nga ci kontaan da nga ko rafetlu te it daan la jaral loo mën a def pour ñëw teewee ko dana la ko jaral pour nga ñëw teewee su kon lii wax dëgg yàlla lu rafet la ci dëkk bi waaye lu yóbbu dëkk bi ci image bu rafet ndax luñ ci jàngale diina lañ ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la waxoon al madaris qabla al masajid kon balaa ñu ñëw fii di jaamu yàlla liñ fi war a jaamoo yàlla dañ ko war a xam ba pare kon loolu moo sabab lii bis bu nekk rek mu xool kenn ci jaamu yàlla yi mu ñëw laaxe biir donte ay xadis la waaw mu xool kenn mu ñëw rek nafaraat li mu jàngoon laaxe biir ndax dina nasiha lu la suñu sëriñ waxoon dina laaxente biir la alquran waxoon nit wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin kon ala kulli xaalin julli ñi da leen war dafa war ñu leen di fàttali waaw boo gisee waxtaan ci diine yëpp xutba yeeg yeneen bi ci xaaju yëpp ak yeneen yeeg yëpp fàttali rek la ndax fàttali day jëriñ ndax doomu aadama dama yomba fàtte bañ tuddee ko insaan mooy fàttekat la kon ala kulli xaal mun di ñàkk toujours rek ñu koy fàttali su ko defee fàttali gool dafay nekk njëriñ ñaal ko kon loolu ci la ñuy jéem a ñëw fii rek pour jëm koo bokk ak ñi fi fekkat nga xam ne wax dëgg yàlla neex nañu lool bis bu ñëw di tam da ngànt moo ñu tee rek waaye li fi jaar yëpp ñu ngi koy dégg te suñ njëriñ ñaal la kon nekkoon ne ñi teew fii rek ñuy déglu ci waxtaan wi am na ñoo xam ne ñu seen kër yi toog ñu ngi ciy déglu ñu ciy jëriñ am na ñoo xam ne sax nekkuñ ci dëkk bi waaye amaana xëy na dañ koy seetaan boobu ñu ko seetaan di ci déglu ñu ciy jëriñ kon lii nekk na lu rëy loo xam ne nii buñ ko xeeb buñ ko xeeb te lii yóbbu na image tan foo xam ne fu sore la kon ki nga xam ne yàlla dogal na moom moo ko xelaat boo ci jaamu yàlla yi fekk si ko ngir bëgg lu baax kon loolu sant yàlla la kon ñu ngi sant yàlla ci loolu bu baax a baax wala fi kat dañoo wax ne xam ko te xamalu ko ñàkk ko te xam ko moo ko gën waaw kon nañ xam li ñu xam bu baax a baax ñu teew ñu góorgóorlu ci diina bu baax xam ne lu ñu am lu muy diina ko gën waaw lu ñu mën a fexe nag ba ñàkk diina perte nañ perte boo xam ne mënatuñ koo dabaatal fenn te mbiru jullit lépp mu nga xaju ci diina waaye lépp mu nga xaju ci njëlbeen surtout ndaw diina lislaam kat lépp loo xam ne nii santaane na ko julli nga xam ne mooy première ci jullit muy jëf joo xam ne su baaxee lépp baax na waaye su yàqoo dara baaxatul moom julli moom foor ba yonent bi ne xale bu matee bu amee juróom-ñaari xat nañ ko julliloo bu amee fukkaat nañ ko julliloo bu amee fukkaat buñ ko julliloo bu julliwut nañ ko dóor dèjà da nga gis ne baalix amagut waaye ñu ngi koy force kon loolu julli rek moo ko xamee doole kon loolu moom mën nañu wax ne moo ñu dajale fii kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax ku yàlla may njaboot nga taxaw ci ñu jàng loolu kat
yéen bi moo santaanoon kullukum raa wa kullu raa mas'uulun an ra'iyyatihi képp kenn ci ñun sàmm la te lam doon sàmm ëllëg yàlla dina ko laaj kon yàlla joxu ñu njaboot ni rek pour ñu naan maamoom doom ji maamoom doom ji déedéet loolu nañ ci bàyyi xel bu baax ñu ngi koy dégg suñu bopp di ko dégg képp kuy jullit ku yàlla may njaboot nga taxaw ci jàngaloo leen di cekkeem kàttan loolu ci yàlla may nga xam ne loolu la loolu muy góor ñi muy jigéen ñi ñu bëri nag dañuy yaakaar ne daal njàng daal daanaka góor ma cëpp solo waaye góor jigéen moom daanaka déedéet ci fu yàlla wax jullit bu góor dana wax jullit bu jigéen fu wax way gëm bu góor dana wax way gëm bu jigéen kon ala kulli xaal li war góor moo war jigéen ci jullit kon loolu ñu na ko doon jàllale rek pour ñu gën cee bàyyi xel xam naa sax ñu ngi ci waaye nag comme alquran dafa wax ne wa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin dañ ko wax ngir fàttali waaye du càggeen ngir ne loolu dafa xamul waaw dañ doon ubbil suñ mbokku taarix bi Ibrahim macha allah yàlla may ko tawfeex ba nga xam ne lim ñu bëgg a andil dana ko mën a andee lu kawe njottam yàlla ko biddanam bu baax a baax ba nga xam ne dana ko may ak fasaaxa ba nga xam ne ni lim bëgg a laajee biir mbokk yi dana ko man kem kàttanam incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله الحمد لله ñu sant yàlla bu baax incha allah di nuyu imaam Alaaji Abdullah di ko nuyu mu yóbbaale ñu magi dëkk bi yëpp di nuyu sëñ Mansour mi sama wóndara sama xarit bu baax a baax ñu koy nuyu bu ne yóbbaale ñu waa jumaa ji yëpp incha allah waaw macha allah ñu ngi leen nuyu bu baax di jégalu nag waa daar ji yëpp ngay fay bu baax parce que war nañ di mën a teew bés bu nekk waaye ngànta mu ñuy téye ba mënuñuy teew waaye nag lu si bëri ñu koy déglu buñ ko dégg léegi-léegi dañuy toog suñu kër sax di déglu fii maanaam loo xamante ni wax dëgg yàlla ñu nekk si jumaa ji gënuñ ñu koo déglu daal wala léeg-léeg ñu xool ko si téléphone lépp ñu koy déglu bu baax di ko siifur bu baax macha allah di gërëm waaye daara ji bu baax di sant bu baax nag macha allah alhamdulilah ñu daal fi tey bi nag ñu ngi bëgg a wax si affaire yu adaabul masjid lu mat a bàyyi xel tumuranke na si jàkk yi trop tumuranke na si jumaa yi trop fi mu toll nii dem nañ ba nga xamante ni isaan yi kuy dugg jàkk li nga war a wax sax xamoo wallahi wallahi kuy dugg jàkk li nga war a wax xamoo ko kuy dugg jàkk li nga war a tànk bi nga war a jiital sax xamoo ko kuy génn si jàkk yi tànk bi nga war a jiital sax xamoo ko fi mu toll nii li gars yi dañuy jaxase kuy dugg dus ak kuy diggu si kër ak kuy dugg si jàkk yëpp fi mu toll nii lépp dañuy jaxase rek xamatuñ ci dara te yooyu yëpp lu mat a bàyyi xel sunna la waaw parce que kuy dem jàkk am na loo war a wax naam boo jógee sa kër di dem si jàkk ji am na loo war a wax naam am na ñaan spécial am na ñaan spécial allahumma majhal qalbi nuuran nooran wa fi lisaani nuuran nooran wa fi sam'i nooran ba ila axir wa fi amaami nuuran wa fi amaami nooran wa yamini nuuran wa shimaali nuuran wa fawqi nuuran wa taxti nuuran waaw yooyu nag boo koy bàyyi xel di dem jàkk di ko wax war na loolu boo koy bàyyi xel di ko wax booy dem jàkk lu si bëri war nga ko mën a maanaam booy ñëw si jàkk ji daal da ngay bàyyi xel di bàyyi xel si wax yooyu li nga war a wax day tax doo tala waxtaan nga doo tala waxtaan doo tala wax leneen du sa yoon ñëw ak booy dugg jàkk bala ngay dugg si jàkk yi war nga am na loo war a wax bismillah wa salaatu wa salaamu ala rasulillah allahumma aftah li abwaaba rahmat waaw bismillah wa salaatu wa salaamu ala rasulillah bismillah waaw aftah li abwaaba rahmatik waaw abwaaba rahmatik même booy génn it am na loo war a wax fi mu toll nii damay laaj si mbokk yi waaye daara yi kuy dugg jàkk ban tànk nga war a njëkkee ban tànk nga war a njëkkee allo ak booy génn ban tànk nga war a njëkkee booy génn looy njëkkee ak booy dugg looy njëkkee allo Thiam booy dugg si jàkka ji nee na looy njëkkee ban tànk
sa sëriñ mooy laaj de suñ dara Ibrahima. kii dugg si jàkka ban tànk ngay njëkkee ndeyjoor booy génn booy génn càmmoñ mooy njëkk a génn. jàkkee jàkka la ndeyjoor mooy njëkk mooy mujj. bu dee douche nag. bu dee duus Njaga Jóob bu dee douche luy njëkk a dugg. càmmoñ mooy njëkk a. booy génn mooy njëkk a dugg si douche. booy génn ndeyjoor mooy njëkk a. mooy njëkk a génn. kër nag bu dee kër Malick Ndiaye kër luy njëkk a dugg si ban tànk jëlal mañ Malick Ndiaye ma ne bul waaf de. mat a bàyyi xel la dañ ko war a xam ñun ñëpp. bu dee kër ban tànk mooy njëkk macha allah. kër ndeyjoor mooy njëkk a dugg mooy mujj a génn. mooy mujj génn. bismillah. kuy dugg si jàkka ndeyjoor mooy njëkk booy génn moo fay mujj. kuy dugg si duur ndeyjoor mooy kon càmmooy mooy njëkk booy génn mooy mujj. kër it noonu comme ni ko sëñ bi waxe yooyu yu mat a bàyyi xel la. suñuy daal si tay bi nañuy dugg si adabul masjid. macha allah. ñu toll nii xam ngeen ne jàkk yi wax dëgg yàlla maanaam kër yeeg mbedd meeg yëpp adab sax amatul waxutuma laa jàkk yi nag. naam. te lu mat a bàyyi xel la. jàkk dafa am nuñ koy duggee am nuñ koy toogee te boo fa duggee waroo nekk di waxtaan leneen lu sikrullah da ngaa war a tudd yàlla bëri na. man ngay dugg si jàkka jël sa salaatu faatiha tudd wala ngay tudd sa sikat bi wax allah allah waaye toog di waxtaan yoo xam ne du mbiru àdduna rek. yonent bi waxoon na sallallahu alayhi wa sallam mu ne yaati zamaanu yaxduruuna fil masaajidi xalqan fa xalqan su ma yijlisoona zikruhum xadiisuhum fi dunyaahum waaw mu ne falam yubaali bihim mawlaahum wallaahi loolu yonent bi waxoon na ko nee na jamono ngi ñëw nit ñi dañ dajee si jàkke yi di wax maanaam toog si jàkke yi di wax mbiru àdduna rek du ñu wax mbiru yàlla du ñu wax dara mbiru àdduna rek lañ fay waxtaane waaw mbiru àdduna rek lañ fay waxtaane loolu yëpp nañ ko di bàyyi xel bu baax a baax a baax te fi mu toll nii am na ñoo xam ne dañuy toog si jàkke yi di wax loo xamante nii maanaam ay mbiru àdduna rek duñ wax lenn loo xamante ni lu yàlla la wala loo xam ne lu jëm si jaamu yàlla te loolu yëpp lu mat a bàyyi xel waaw moom lay wax yaati naas zamaanu yaxduroona masajidan xalqan fa xalqan yajlisoona zikruhum xadiisuhum dunyaahum falam yubaali bihim mawlaahum waaw te nee na ñooñu di def loolu yàlla du leen faale walaatu jaalisoom yow mi nga xam ne xam nga ne loolu baaxut mu ne bul toog ak ñoom mu ne nang leen sori bul nangoo toog ak ñoom parce que boo toogee ñoom rek dañ la waxtaanloo te buñ la waxtaanoo bu yow sa julleeg li nga fay def boo génnee yàlla du ko nangu dem na bay wax mu ne walaysa humul lazina laa xalaaqa lahum kama rawaa nabiyuna mukarrama walaysa yaqbalu lahum safun wala adlun waqaana allahu zalika al bala yàlla nañ si yàlla musal amiin yaa rabbi mu ne ñooñu salaatuhum tadwi katta yi zaw bi mu ne seeni julli buñ jullee ba pare seen julli dañ ko lem ba pare dóor leen ko seen i jë ya'uuzu billah yàlla nañ si yàlla musal amiin yaa rabbal aalamiin qul tadribu fi wajhi asada yaa rajul maanaam dañ koy dóor seeni karkaram te loolu yëpp lu mat a bàyyi xel mu ne fan xalaboo li ahli xaayibina alayhim laxnatullahi ajmaina fan xalaboo dinañu wëlbatiku rek li ahli xaayibina jëm say ñooñu te balaa waa nag seeni julli maanaam dara da yàlla nangu si dara te fekk yàlla ngi leen di rëbb a'uuzu billah maanaam julli nañ ba pare seen julli gi delloo nañ leen ko ba pare di leen rëbb nag loolu lu mat a bàyyi xel nañ si bàyyi xel yéen mbokk yi ñëpp ak ni ñuy toogee si jàkk waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ba léegi xaala ibnu abbas rasulillahi sallam la budda min al kalaami duran xasala mu ne ndax yonent bi loolu mën nay ñàkk toog
ba pare si jàkkata léegi-léegi mën naa am ngànt pour wax waaye yonent bi masut dañ di taral loolu maanaam nekk si jàkk di wax leneen lu dul sikarullah loolu mosta dañ di ko taral mu ne ko jëliisullaahi jëliisu masjid jëliisullah mu ne ku toog si jàkka mu ngi mel ni yaa ngi toog ak yàlla képp ku toog si jàkka yaa ngi toog ak yàlla mu ne ko tooqir waqir tooqar bi lasti baaxit maanaam na nga wegu yàlla man lay weg yàlla weg la wallaahi waaye ku wegut yàlla ndax yàlla mën ngaa toog si jàkka wegoo yàlla ndax yàlla dina la weg moo tax kenn du la weg kon nañ si bàyyi xel bu baax a baax a baax yooyu répété waatal loolu jëliisu masjidin jëliisullah tooqar waqar tooqar bi lasti baaxit ñu ne képp koo xam ne yaa ngi toog si jàkk yaa ngi toog ak yàlla ndax lan wa annal masajida lillahi falaa tad'u ma'a llaahi ahad jàkka du jàkkaa kenn du jàkk ak yàlla nañ koy bàyyi xel ku toog si jàkk yaa ngi toog ak yàlla est-ce que kon yàlla na toog si jàkk tàllal tànk wala toogee nu la neex wala di wax yenn wax yoo xamante ni waxi mbóosóor fi mu toll ni li nit ñi ñemee wax si terrain yeeg céet yi si lañ moom lañ daqaa wax si jàkk yi wallaahi loolu yëpp nañ siy bàyyi xel bokk na si yooyu yëpp ñàkk teggi ni jàkk yi yooyu nañ si bàyyi xel bu baax a baax a baax bokk na si wax ne ba léegi fu dalee mu ne wa man yurid duxula masjidin fala budda min niyati niltu amala yéen wi bi anna zaka baytullahi daaxiluhu wa zahiru lillah képp koo xam ne nam ngay dugg jàkk na nga yéene sa dugg jàkk yéen wi na nga yéene bi anna zaka baytullahi daaxiluhu fa zahiru lillah na nga yéene ne si néegu yàlla ngay dugg te kuy digg si néegu yàlla fa zahiru lillah yaa ngi ziyaare suñu borom kuy ziyaare suñu borom nag war ngaa am melokaano beneen melokaano boo xamante ni comme melokaano mel ni ku nekk si ciit wala ku nekk si terrain wala ku nekk si leneen parce que fi mu toll nii toll nañ diir boo xamante nii maanaam nu ñuy foyee si mbedd yi ak nu ñuy foyee si kër yi ak nu ñuy foyee si yeneen i bare bi noonu la ñuy foyee si jàkk yi bëri na te ku si dem di ziyaar ji sab sëriñ waaw mel na gën ci melokaan waaw ngay dem ziyaar ji yàlla waaw mel la gën a yées waaw war nañ ko xoolaat de moom lay wax sax ba léegi mu ngi koy wax bi mu ne wa fi hadis qaidul fil masjid zairul mawlaahu bila taradudi wa annahu haqqun halal mazuri ikramu man zara maha tanziri mu ne yel na wa annahu haqqun halal mazuri yel ne yow mi ñuy siyaare ki lay ziyaare maanaam yow mi ñuy ziyaare na nga wekk ki lay ziyaare yow miy ziyaare na nga wekk ngay ziyaare kuy ziyaare nit di ko wekk kon kuy ziyaare yàlla noo war a mel gën jëm melokaan loolu nag dañ siy bàyyi xel bu baax a baax dafa manqué ci daara ji ba ëpp dañ siy bàyyi xel bu baax yàlla nañu yàlla may dégg ak topp insha allah amiin yaa rabbi yàlla may ñu xaafiya amiin yaa rabbi may ñu dégg ak topp amiin yaa rabbi ñu ngi jégalu bu baax xam naa ne macha allah sëñ bi waaw ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax di ko gërëm bu baax Sëriñ Mansour moom ku yaatu la yàlla na ko yàlla yaatal amiin yaa rabbi ñu bokk wallahi ku yaatu la ku baax la lii yëpp yàlla xam na ne gannaaw yàlla moo tax ñu jëm ci nan nati rek macha allah waaye lii daanaka duñu suñu affaire waaw boo demee si ruwal adab bu maam Baye mu si wax yu yéeme wallahi wax yu yéeme maa ngi koy liir waaw mu ne laa taxqiranna musliman laa taxqiranna musliman waaw laa taskura xaybu imriin wal xaybu minka qad yura loolu nag sama sëriñ dama siy jàngee moom si lu bëri maanaam moom ku mu gis rek foog na ne moom yaay waay te damaa dégg benn mag di nettali mu ne sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu mu ne dafa wax ne nit boo bëgg a baax wala boo bëgg a boo bëgg a jubóog sa borom mooy koy dajee rek jàppal ne mooy waay waaye fekkee da ngay dajee koo foog ne koo dajee du waay da nga dajee ak waay te loo xam ne mooy waay kii nag moom loolu du si bëri si moom laa koy jàngee parce que moom ku mu gis rek jàpp na ne mooy waay moo tax yàlla
baaxal ko trop masha Allah. yal na yàlla taxawu ko Amiin yaa yàlla rabbi. sàmm ko Amiin, aar ko amiin. aar waa daara ji yëpp si barke Amiin yaa rabbi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu ngi jégalu bu baax nag barakallah si nan nati barakallah Ibrahima masha Allah alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin masha Allah sëñ bi barakallah dara ji defe naa ne kontaanati ngeen de waaw ndaxte waar bi gën si waar mooy ki lay waar bokk si yow yàlla bi muy wax ak yonent bi laqad jaakum rasulun min ba tax wax ji foog mu dal rasulun min anfusikum azizun alayhi ba noppi raufur rahim waaye lu mën a xew min anfusikum ki nga xam ne si yéen la génne wax ak yéen ma tax ñi tànn bëgg doomi dëkk bi njabootu dëkk bi ñëw wéttalante ak ñun Seydi Ibrahim jërëjëf si thème bi ñu indil nga xam ne thème la boo xam ne kulla yawmin dañu war a di ko nafar ndax li tax ñi tëñëxi bàyyi jàkka ja bàyyi kër yi ñëw si jàkka ji julli dagan na si kër ya dagan na si kër yi waaye jàkka li koy dundal mooy ñi ñëw julli fi ak jataay yu mel nii wax nañ ko fi ba tàyyi li kulli shay'in lahu taamir aw il muammara lu ne am na lu koy dundal suñ biir yi kat ku ne xam na ne ndox baax na si koor gi Omar ak ceeb koor gi ngay xam ne ceeb ak ndox baax na si ndax boo demee ba dog li tax nga yittewoo ndox ak ceeb ak ya ko niru moo lay xam ne kon biir bi loolu farata la si moom hakaza nga topp ko si leneen ak leneen ndox mi balaa ngay xam njëriñu ndox mi nga dem bu bëccëg mbóoye mi ba ngelaw leen na la caar faaj boo duggee si biir xëppoo ndox ngay di xam njëriñu ndox kon ndox mi mu ngi dundal si yow wallati xalaqakum min al maa'i basharan taamir boobu nga xam ne boo naanee ndox yëg ne dund nga sangu yëg ne sa yaram dund na nga lekk yëg ne sa biir dund na jàkk itam dafa am lu koy dugal jàkk la koy dundal mooy ñëw di fi jaamu yàlla waaye nag li jiitu si jaamu yàlla gi mooy teggin moo tax Cheikh Ibrahim jërëjëf ci thème bi nga ñu indil di sant yàlla bu baax lii xam nañ ne loo man la waaye ñàkk gee taamu te dañoo bëgg ñëpp taamu ko tey sama secrétaire sëñ Ablaye mi macha allah yàlla def na ko ne moom tubaar fakal la ñime na yëfi dem waxtaan wu am solo sëñ Mouhamed al imam jërëjëf kontaanate nañ ñu ngi yeesalaat nuyoo jëmee si kilifa yëpp comme ni nga fi jaaree waaye rawatina xaasatan sunu nijaay sunu wajur di Baye Mbaye Thiam bi nga xam ne tey Ibrahima mi nu mel mooma waaw nu Ibrahima mel rek taxawaay Baye Mbaye Thiam la si moom loolu ñun xam nañ ci dara te moom xam na si dara te yéen itam xam ngeen si dara kon yal na yàlla yokku wéram yokku suturaam muy sakk si dëkk bi di mag mu baax koo xam ne nii dama koy wax waliyu mu xaf yi laa ko tuddee man ne ko waliyu bu làqatu nga sa ree ak sa kaf ak sa maslaak dëkk bi ak ndaw ñi dina ku dof dina la gaañ kon ñu ngi koy nuyoo bu baax di ko ziyaara ndax muy njëriñ kese la wa amma ma yanfa'u an-naas fa yanfutu fil ardi ku ne xam na ne moom njëriñ la si dëkk bi njëriñ la si dëkk bi nafsihi jëmmam njëriñ la si dëkk bi waaye njëriñ la si dëkk bi amwaalihi alalam njëriñ la si dëkk bi njëriñ la si dëkk bi ayaalihi njabootam njëriñ la si dëkk bi ndax kër goo néew na si këru dëkk bi surtout lii bëgg a ñëw nawet ku ne dana jël njaboot ñu si ëpp bokk jox la bu Balla defee la mu am ñu bokk ko ñun ñëpp ku ne bay tool moom bu paree la mu am mu sàkk si jox ku ne kon kooku amaama yan fon na fil ard lii may wax ku ma jox si micro si dëkk bi ka gën a tuuti mën na ko seere si Baye Mbaye Thiam ñëpp ku ne yem na si kon yal na ko yàlla yokk sutura sa Ibrahima jërëjëf si thème bi nga indi macha allah rabbi muy thème boo xam ne adabul masjid la comme ni nga ko waxee adab bi nag bari na dañ koy sharxa tuuti rek waaye lépp li ko jiitu mooy al ilmu xam-xam mbokk yi mooy xayru matlaba la waaje waxoon borom téere bale borom qawaid boo demee qawaidul fiqh téere la boo xam ne doomu daara ji jàng nañ ko wala ku ko jàngul dégg nga ko mooy téere bi nga xam ne moo lay wan règlement wu sharia bi jox la sharia bi point par point wax la sharia bi nga tënku ni ñaata point la ñaata règlement ñoo ko tënk dafa am benn lu mu wax mu ne xam naa dama koy ubbi rek jox ko sama ndongal yi mu taril ma si dara ya'lamu hudiita anna afdal al minan علم يزيل الشك عنك والدرك ويكشف الحق بالقلوب ويوصل العبد الى المطلوب فاحرص على فهمك للقواعد جامعة المسائل الشوارع فترتقي بالعلم خير المنتفع وتكتفي بكل الذي قد وفق وهذه قواعد نظمتها من كتب اهل العلم قد حصلتها جزاهم المولى عظيم الاجر والعفو مع غفرانه
والنية شرط لسائر العمل من الصلاة والفقه في العمل. macha allah jërëjëf tubaarkalla muy téere boo xam ne alhamdulilah moom yàlla def na jàng na ko muy qawaidul fiq moo lay jàngal règlement wu mazhab bi nga nekk te mazhab imam Malik ñaata qawaid la ñu tënk mazhab bi borom qawaid boobu dafa ne i'lam hudiita anna afdalal minan nee na maa ngi lay yëgal na nga xam-xam bi la yàlla def yow nit anna afdalal minan naka li gën ci may buñ laajoon nit ñi li gën ci may ñu bari dañu xaalis la waaye li gën ci may gannaaw wérum yaram bu wér ak xel mu wér li gën ci may yàlla jox ko doomu aadama mooy al ilmu li gën ci may gannaaw xel mu wér ak jëmm ju wér koom-koom bi gën yàlla jox la ko mooy al ilmu defe naa moom la Cheikh Ibrahima al ilmu huwa al imaamu xam-xam boobu boo demee borom téere ba li dafa ne al ilmu alatun tastadillu ila shay'in ma yéen xam-xam mooy jumtukaay bi nga xam ne moo lay orienté si loo bëgg a dem defarkatu bâtiment bi sax pour moo mën a defar bâtiment bi lu ko lan mu jiitu si moom al defarkatu oto bi li jiitu si moom al électricité bi li jiitu si moom al caméraman bi li jiitu si moom al ilmu kon al ilmu huwa al imam oto góor gën ne i'lam bi afdalil minan li gën si coffre-fort bi la yàlla jox mooy al ilmu xam-xam bi nga xam ne dafay dindi yusilul abda ila al matlub wa yakshifu al quluba li zil qulub wa yakshifu dafay wuññil xol bi ba xol bi leer nañ ñi tàkk ba lépp lu mu gis mën a xam ne lii la loolu xam-xam rek ko man waaye li ma si soxla mooy wa yusilul abda ila al matlub pour nga mën a yegg ci sa borom ba tax nga bàyyi sa kër gi foofu laa jëm si li tax nga bàyyi sa kër gi ñëw si jàkka ji nekk mahalul munajaat fi nga war a déyaale sa borom jàkka ji nekk mahalul irtiqaa ila al mawla ni yéegukaay ci sa borom jàkka jooju balaa nga fi ñëw li tax lii yëpp nga mën koo am mooy al ilmu xam-xam boobu nag bu nekkee si yow na ngay ñëwee si jàkka ji moom la Cheikh Ibrahima jàngale dafa lu ñu tudde aadaabul mashi ilal masjidi aadaabul xaarijiya daa waxoon nañ ko fi dafa am aadaabul xaarijiya mooy teggin yi génn jàkka ji ak aadaabul daaxiliya teggin yi dugg si jàkka ji ak aadaabul qu'uduka fil masjid ak teggin yi ngay toogee si jàkka ji kon ñetti parti la teggin ya ngay doxee si jàkka ji sax ñëw yonent bi waxoon na ne wax na ko benn saxaabi yi boo leen dem si jàkka na ngeen dox boo xam ne mashyan waqiiran dox boo xam ne dox wegeel la doo jëm jàkka ji di fëxër di daw ba demee borom xalil mu ngi koy jàngale ne sib nañ ngay dem jàkka di daw ndax du xorma du teggin xam nga li ñu bañ boo duggee si jàkka ji ñoo ko ma fax jooju ngay def yaa ngi def suul ëdëb si jàkka ji te yëgoo ko moo tax ñi bëgg booy dem si jàkka ji nga dox mashyan waqiiran dox gu wegeel waaye booy dox di dem jàkka ji itam na nga si boole wala tudd gi mu noonu tudd nii allahumma fi lisaanina nuuran wa fi aynayni nuuran wa fi uznayni nuuran wa fi yaminina nuuran wa fi shimalina nuuran wa fi amamina nuuran wa an xalfina nuuran ñaan gii ngay ñaan booy dox boo jógee sa kër dem si jàkka ja est ce que kon yell na kii dox ñëw jàkka ji commencé di ñëw di bëri di waxtaan ak fële déedéet ndax booy wax kàddu yi fas yéene dox wegeel doxu ndànk temp par temp ndànk par ndànk di ñàggale ñaan gi yaakaar naa di nga tal leneen kon yaa ngi yar sa bopp si biti jàkka ji avant nga dugg si jàkka ji loolu moo tax ñu soxla aadabul xaarij yi boobu bi nga ñëwee ba si buntu jàkka ji comme ni ko Cheikh Ibrahima waxee dugg na ngay duggee tànk ndeyjoor ba ak ñaan nga ngay ñaan dana si ñëw incha allah waaye mu dese la boo paree nag al aadabul qu'ud fil masjid naka ngaa toogee si biir jàkka ji waaw teggin bi ngay toogee si biir jàkka ji naka ngay def toog si jàkka ji tubaat fakkal la Cheikh Ibrahima wax na si lu bare bari ku bëgg yàlla weg la wegal sa bopp nit da ngay yar sa bopp ba pare boo yaree sa bopp ba pare yar sa xol yar sa ruux yar sa jëmm boo ñëwee mën a yaru si sa borom waaye nit boo yaru si sa bopp si sa wax si sa jëf si sa toogin sëriñ bi mënoo yar sa bopp a sëñ Mamour daf nañu tuddee al aadabu nafsika bi nafsika la ñuy wax arab danaan maanaam yaral sa bopp si sa bopp yaral sa bopp si ni nga toogee yaral sa bopp ni ngay waxee yaral sa bopp si ni ngay doxee yaral sa bopp si ni ngay ba si ni ngay lekkee yooyu yëpp boo ko yaru sa bopp si kër gi sëñ bi boo ñëwee si jàkka ji nooy nekkee mutaaddiban noo yaru lu wax lu ñaaw rek ngay def lu ñaaw rek tuwaat wala yaasu billah kon Cheikh Ibrahima darsu bi ngeen ni am na solo jàkka ji li tax loolu duñ ci tàyyi di ko wax ndax yaakaar yàlla jàkka dafa war a doon bërëb boo xam ne boo ñëwee da ngay am faragul xal bi da nga ñëw si jàkka ji yëg ne sa xol bi mu ne at bi nuura xol bi feesal nañ ko si leer waaye ñëw si jàkka ji
ba dem yëgoo benn yokkute si jàkka ji yëgoo benn yokkute si sa bopp yow yaa wàññeeku waaye jàkka ji moom wàññiwul kon li nga fi ñëw mooy bërëbul munaajaat la pour diyaale fekk sa borom boo amoon problème yi si sa xol problème yi si kër yi détails yi si kër yi nga xam ne mu ngi daal ñun ñëpp si sa biir kër si sa njaboot ak si sa nangam yooyu yëpp lañ bëgg boo ñëw si jàkka ji loolu mu doon mahallul ihbitaat mooy yooyu sippiku si yow ba nga xam ne balaa ngay génn si jàkka ji boo demee si jàkka ji da ngay am wa yanqalibu ila ahlihi masruran waaye loolu nag falaa nga koy am foog teggin am xam yar sa bopp waaye fekkee deferoo sa bopp si kër gi deferoo sa bopp si sa xol deferoo sa bopp si sa ruux deferoo sa bopp si dara boo ñëwee si jàkka ji da ngay dellu booy dem si kër ga wa yanqalibu ila ahlihi xaasiran da ngay dellu ànd ak perte ànd ak toroxtànge ànd ak te yooyu yëpp jàngal nañ la ko balaa ngay ñëw ndax li yàlla waxoon yonent yàlla Muusa innaka fil waadil muqaddasi tuwa faxla'na alayka innaka bil waadil tuwa boo demee si borom téere bale maa ngi koy fàtte bi mu koy firi dane faxla'na alayka bil waadil muqaddasi tuwa bu ñu koy firil ab julli ci suñ jamono bi ñun nee na booy dugg si jàkk mbooleem melokaan yi nga xam ne dañ ko ŋàññi simmi ko si fa ngay simmi dàll yi fa ngay simmi dàll yi simmi wala fa rëy bu teg ko fa ngay simmi dàll yi simmi fa kañaan fa ngay simmi dàll yi simmi fa soxor fa ngay simmi dàll yi simmi fa bëgg daraja fa ngay simmi dàll yi simmi fa xol bu xat fa ngay simmi dàll yi simmi fa mboolem luy ñaawal teggin wala mboolem luy ñaawal jàkk simmi ko fa nga simmi dàll yi boo ko fa simmee boo ko nag nga nekk daaxila lil masjidi bi niyyati ànd ak yéene bu sell dugg si jàkk ji boo paree nag yàlla feesal sa xol bi leer feesal defar sa lépp defar yëpp macha allah kon Ibrahima thème bi nga indi am na solo lool di ñaan yàlla yal nañ may ba ñu yeggali ko barakallahu ñu ngi jégalu bu baax a baax di ñaan yal nañu yàlla dimbale si suñ bopp mbokk yi yal nañu yàlla dimbale si suñ bopp ndax ku ñu yàlla seetaan mu doy waar waaye wolof nee na ndimbal na ci fekk loxol borom lu ñu yàlla mën a dimbalee lan la mooy ba mu ñu joxee alquran ba mu ñu joxee yonent bi jox ñi boromi xam-xam jox ñi kon dëkk bii ku fi jàngul yow la neex ndax ku bëgg a jàng oustaz Mouhamed Modou ngi nii Seyd Ibrahima ni ngi sëñ Abdoulahi ngi nii sëñ keneen ak keneen foo leen dem dëkk bi ay doomi daara rek fi ne moo tax ñi ubbi buntu yi woo ñëpp ñu ñëw nañ bokk partagé woo lii jataay yu am solo la si lislaam bu ñu ko xeeb yiñ fii for nii tubaar fakkaale yiw dong la te toog yiñ fii toog moo ëpp doole ëpp yiw ngay naafile junne rakk yoo xam ne nii tubaar fakkaale naafile dong la kon yal nañu yàlla may dëkk topp ñu ngi sant yàlla bu baax di sant sunu site bi Doomu Saloum TV ñaan yàlla yal na yàlla yaatal ko lool waaw yal na ko yàlla yaatal ndax mu ngi ñu dimbale mu ngi yóbbu liggéey bi bare bari comme ni ko sëñ Mouhamed waxee sànq ñu bari ñu ngi koy seetaan tey doomu dëkk bi tey bég si jataay bi ñu ngi lay wooyoo Ablaye ñu ngi woo keneen ñu ngi koy Mouhamed miis nga ko ku nekk rek say nit ñu ngi lay woo di rafetlu lii loolu kon ñun ñi bokk dëkk bi te bokk jataay bi doonte taxu ñu woon a jóg waaye sëñ Xasan yow mi ñu may loolu yal na la yàlla fay yàlla yóbbu site bi ba mu nekk télévision incha allah yaa ngi jokkale message bi si doomu dëkk bi ñoo xam ne bëggul lu dul kën nga tan li leen génnee ba tax nekkuñ ci dëkk bi sàkku àdduna la te loolu mënta ñàkk ndax fam suuf fii manaakibiha wa kullu min rizqi wa ilayhi nushur wa axaruna yadribuna fil ardi ñun ñëpp yabtaxuna min fadlillah te nekk Dakar ak te nekk Banjul ak ñëpp li ñu am yéene mooy mboolem teraanga yi ne foofu ñu delloo si ko kër nga tan kon tey yaa ngi leen di dimbale di leen fàttali seen dëkk bi ba image yi bëri na koo xam ne bu ko seetaanee lu bari fu bari la ko yóbbu si xelam benn bu doon kuy jàng la dina gën a góorgóorlu si jàngam bu doon kuy ut la dina ne mën naa gaaw am delloo lii sama dëkk si njabootu dëkk ba kon yaa ngi jaamu yàlla bu baax a baax si jaamu yàlla yal na yàlla dimbale la si ñasan site bii daal yal na yaatu lool ñun daal jaayante nañoo ak yow sa site bi incha allah te gëm nañu waa daara jëpp jaayante nañu site bi incha allah rabbi sëñ Mamour kon ñu jox la nga tëj ñaan Baye Modou Ndiaye jërëjëf ñaari question am na ñaari question yow lay question lay moom ay question rek la yor alhamdulillah yar naa ko xam dégg nga bismillah alhamdulillah allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah alhamdu mutlaqan li saatil bari summa salamuna ala al-muhtari baziril wujudi markazil asrari sirri suuni waaye majmahal anwar xaqa qadri wa miqdaari nasib mbokki daara ji ñu ngi siyaare ñëpp di nuyu ku nekk sa tur ak sa jëmm
incha allah di rafetlu ni daara ji di doxee di am contentement bu baax a baax ci suñu sëriñ suñu mag suñu jarbaat Ibrahima Touré mii nga xam ne tey moo ñu ñëwaloon tey ci daara ji macha allah mu wàccee fi xam-xam bu rëy boo xam ne mel na ni li xeebu waaye lu rëy la fa yàlla te yaakaar na ku koy dégg te xam kii lu rëy la ca moom yàlla def na nag ni mu ko waxee leer na naññ ci bëti nit ñi waaye comme li mu wax si Seydil Mansour rek ndax ñun ñu doon nati ci àll bi yëpp mu ngi ñu jéem a xëcc pour ñu jéem a mën a wax waaw ndax li mu doon wax da ngay yëg ne mu ngi ci am yéene boo xam ne ñàkk a miin wax ci mbooloo moo ko jàpp waaye li mu doon wax yow da nga yëg yéene bi mu ci am ngir jox ko nit ñi waaye ñu ngi ñaan yàlla yal nañu yàlla may dégg ak topp yal nañu yàlla may dégg ak topp ginnaaw loolu sëriñ bi ñu ñëw ci question yi gaaw balaa muy guddi am nañ ci yaakaar naa ñaari question mbokk mi moom li muy laaj ci wàllu koor la jëm muy wàllu muddum koor moom day laajte nee ne muddum koor ban heure lañ ko war a joxe ak kan lañ ko war a jox ak nan lañ koy joxee mbokk mi moom loolu mooy laajam incha allah waaw xam naa ne question boobu dama si tontu nii rek waaye dañ koy utal darsu waaw question boobu Ablaye al ustaz Ablaye xam naa ne dañ koy def darsu xas yam waaw waaw dinañ ko def dañ koy def darsu ndaxte mu gën a yaatu mooy gën a yaatu incha allah danañ tànn kenn ci daara ji mu ñëw si wa illa dañ ci waa utal darsu spécial xam naa fi semaine bii ndax comme mu ngi jege si nit ñi fàttaliwaat ko nit ñi kan lañ ko war a jox kañ lañ ko war a génne si lan lañ ko war a génne loolu bu ma si duggee nii dana xaw a yaatu lool ndax du lu xat waaw kon question boobu ki ko laaj na ko mu may ñi dans semaine incha allah bu wér amee ak tawfiq danañ si ñëw mu yaatu kan lañ ko war a jox si lan lañ ko war a génnee kañ lañ ko war a génne ak si yan jumtukaay yi ñuy jëfandikoo si koor wala bu dul koor yan lañ ko war a génne te mooy anwaa yooyu dafay laaj teqantal benn par benn incha allah kon nañ boobu nañu ko def dégg nga incha allah macha allah kon sëriñ bi li nga wax dégg nañ ko ponk la bu yaatu boo xam ne daanaka duñ ko nar a jël mën naa am du leer ci bëti nit ñi wala dañ fi yàgg lool kon incha allah comme ni ñu ko waxee ñu def ko dar su boppam loolu dina tax nit ñi gën ko dégg comme que rajo bi nii biir bi nii mel na ne lu leerul de waaye ci biti sax la gën a leeree xam naa yéen ci biir na xamu leen ci biti la gën a leeree dëkk bi yëpp ñu ngi koy dégg voilà kon am na solo trop mbokk bi moom li muy laajte xam naa ñaari question la waaye ñaari question yi daanaka dafa bootu ci benn question mbokk mi moom day laajte moom imaam ci wàllu imaam lay laaj mu ni imaam ndax farata la ci moom mu xam ridam mooy kaalawu wala sunna la wala ngëneel la ci moom ñaareelu laaj bi moom li muy laaj mu ni ndax imaam bu ne ci kaw minbar bi nee na farata la ci moom mu suufandu ci bant bi muy téye wala sunna la wala ngëneel la mbokk mi moom ñaari laaj yooyu lay laaj xam ne daanaka mën nañ ko boole ci benn laaj bi moo tax ma tënkee ko noonu pour bañ a jël temps bi laaj yi jeex na ko jeex na ñaar yooyu waaw macha allah jërëjëf sëñ Abdallah kon ñu tontu si bu njëkk bi rek te mooy arrida lambay gis naa la ko wolof di wax arab tuddee ko arridaaw daanaka mooy comme li ma xaw a sol nii ndax ñu ngi noonu daal sunna la si imam waaye du farata imam lii farata si moom mooy lii farata si jàkk ji lii farata si ku ñëw si jàkk ji si colka bi nga war a sol mooy farata si imam moom itam lan nga war a sol wa siyaabaka fa na laab yére bi na mat bu mu nekk boo xam ne dafay nekk galiza bu tar wala xat ba ëpp moo tax yéen ñi ñëw si jàkk ji sol ay pinwo kenn xamul bu ko fi kenn anditi moo tax li war a imam si colka moo war a ñun ñëpp ndax li tax yow mi ñëw si jàkka ji mën na am ngant mën na la daal ñu xàcc la nga jiite nit ñi di amaa nag imam moom dafa nekk mu ajjana ku ñu ràññale moo tax moom sañu la indi yenn yi si jàkka ji waaye damay tontu foofu rek pour mu gàtt mu des nag ndax imam bi li ñuy jël kaala teg ko si kawam sunna la waaye ni ko wolof interprété di ko firee bokk la ni ko diina l'islam gisee wolof ñun dañoo jàpp rek jël kaala lonk si sa baat bi moo tax gis naa benn kaala ñëpp am ko si penk jàkk ji nan man du ma ko jël ndax su ma ko li ñu la sant mooy na nekk loo xam ne dafay nekk waasi lu yaatu waxuñ nga jël kaala teg ko ci sa baat bi déedéet boo mënta am bi day amul lu ma ni ridaay comme li ma sol nii mantu nii kaala gi bu ñu la ko joxee da nga ko war a tàllal wax ma kaala gi la ma woon la dañ koy jàngale tey mu leer nañ kaala gi da nga ko war a tàllal
waaye waroo ko jël teg ko ci sa baat bi boo ko tegee sa baat bi sunna bi biñ ci bëgg ndax la ñuy bañ li nga sol yow fekkee dafa xaw a xat li nga sol bu dee dafa xaw a xat kaala gi dana la couvrir ba sa yére du feeñ ma teg waaw dañ tàllal jël jël ko nii nga koy def lii mooy nii mooy sunna bi kaala gi bu dee da nga koy am teg ko ci jàkk ji pour jiite nii nga ko war a def boo ko mën a fas nii xayrun boo ko mën da fas tam bàyyi nga bokk nii mu ne nii yéen ngeen ko baax nii la war a doon waaye waroo jël kaala rek comme bi mu jarrade comme niñ min maaruf jël kaala rek teg ci baat loolu sunna loolu moom kaala wu la waaye du ridaa u waaye bu dee ridaa bi ñuy jàng ci sharia nii nga koy def day ubbi da ngay jël kaala gi tas ko nii ba mu tàllee nga teg ko ci sa kaw nii takkaayu ko nii bu dee mën nga ko takk xayrun boo ko mën da takk itam waaye nga teg ko nii ndax lan dañuy bëgg boo sujjootee wala nga rukoo sa yére bi bu dee dafa nekk lu tappe ci yow kaala gi dana la muur gën a la suturaal bu dee li nga sol dafa yiraax kaala gi dana la muur gën la suturaatal waaye itam dafay yokk sa haybiya dafay yokk sa jalaaliya day yokk itam sa daraja si jàkka ji kon sunna bi rida làmbaay bi lu rek la bu dee nag am nga lu mel ni comme xëy ko comme li ma def nii du jar ngay teg wala amaama kaala gi du ko jar nga koy teg amaa nag jël kaala teg ko si baat comme niñ ko mel loolu aada la rek sunna bu rafet ak dañ ko màggale borom xam-xam ak di ko màggalee ku am daraja waaye teg kaala bokkul ak diina dara ñàkk teg kaala bokkul ak diina dara ndax li waa ji wax ne fa rubba mutaammiman fa huwa jahilun fa rubba xayru mutaammiman fa huwa aalimun nee na bëri na ku kaalawu nga jàpp ne borom xam-xam la fekk jaahil la bu xamul dara laa yaarif shay'an bëri na ku kaalawul wallahi tubaar fa kàlla kon moo tax kaala am na solo waaye tubaar fa kàlla yokkul ci diina ji dara wàññul ci diina ji dara yàqul ci diina ji dara ci koy def daal mën na am bëgg def ko bu ko mënee def ko wolof nag dañuy wax ne kaala balaa moo ñëw ci baat ci ndigg lay njëkk bëri na ku kaalawu fekk kaala jotul ci moom de ndigg la ko war a takk dem liggéeyal baayam liggéeyal ndeyam liggéeyal diina ba xëy kaala gi ñu saraf yàlla ko mor ko teg ci baat bi wallaahi foofu leer na mu des lan bi ngay sukkandiku ci jàkka ji ci mihrab bi yet boobu ngay sukkandiku sunna la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka al ittikaa bil asa inda xutbati waaye gàddu yet dafa nekk sunna si bépp mukallaf boo xam ne am nga ñeent fukki at ndax sunnatul ambiya yi la yonent yàlla Moussa jaa ngeen histoire am fadrib asaakal baxra yet woobu boolem ambiya yi ku mës a am ñeent fukki at da ngay gàddu yet moom la sunu sëriñ Cheikh Alhaji Maalik daan amlul asa sunnatun lil ambiya kun xaamila yëpp na mi tan min ash-shuhumi nee na boo xasee dund bu am ñeent fukki at booy dox gàddul yet dana dindi si yow rëy waaye dana dindi si yow ak lompañ maanaam feebul ndax yet bi dina la dimbale yet boobu nag moom la ñuy sunnaal di ko dem yonent bi sallallahu alayhi wasallam si jamonoom bu daan ñëw di xutba dafay téye yet asaaw sukkandiku si dafa am nag diqa bu si am boobu lislaam bëreegul doole te léegoo-léeg jullit yi dinañ toog ab yéeféer rax leen te ñi ngi toog jàkkarloo yonent bi yéeféer yi mën nañ leen a bett ñu ne yonent bi na téye yet wala kii xutba ba ab saay-saay bu leen war a song si mu jam ko dégg ngeen baax mu jam ko wala sànni ko boobaa nit ñi danañ xam ne am na lu xew ñu gersu dem song ko moom loolu mooy sunna bi amaa nag téye ko nii yàqul dara si xutba bi yàqul dara si julli gi bokk ci dara li am solo daal nga téye ko si sa pegg teg ko fa waaye la taxoon ñu koy def léegi fa na yàq naa mucc nañ ci jamono fu mu ne yeggatul ngay war a toog di xutba ab saay-saay ñëw war a song nit ñi bu ko defee def naa doog a ñaareel waaw waa kër nga tan di jàkk ji ku leen song ku bëgg a song imam yàgg naa balaa nga ñëw gaa yi leem la sànni la fële kon sunna bi daal mooy gàddu gi si képp ku am ñeent fukki at maanaam imaam indiwaale ko si jàkka ji la doon illa ba mooy lii ma la wax yent bi dakaraan téye ndax lan ragal nañ saay-saay ñëw song si leen ñu dóor ko wala ñu sànni ko am maanaam jamono bi imaam téye ko taxaw ni si kaw mihrab bi téye ko bu ko defee xasanun bu ko deful tam wàññi dara laa yufid shay'an yàqul dara si diina ji wàññi si dara macha allah kon tëjal macha allah sëriñ bi kon tonti leer nañ ndax laaj bi ki ko laaj bi leer na mu nekk loo xam ne dafa bëri ci ñu lëntoon waaw ak diini bi ku nekk ak noo koy déggee waaye sëriñ bi liñ ci leeral nii wax dëgg yàlla doy na te leer na
macha allah kon duñ def lu mooy jox suñu Baye Mamour moom it mu tëj kàddu yi ba suba ak jàmm incha allah ndax mel na ni mbir mi jeex na waaw xam naa balaa ñuy jox Baye Mamour Baye Amadou Ndiaye moom mu ngi ci dinañ ko jox moom it mu sànni fi ay kàddu waaw ndax comme que toujours mu ngi ci jotaay bi di toog di déglu xam-xam bi bu fekkee am nañ benn rëcc-rëcc yaakaar naa moom mën na koo réparé kon dinañ ko jox moom mu sànni ci kàddu tuuti asalaamaaleykum bisimilah Baye bisimilah ay sant gërëm rek. asalaamaaleykum yéen mbokk yi maa ngi leen di gërëm di leen sant di rafetlu jotaay bi wax dëgg yàlla man de rafetlu naa ko bu baax a baax a baax a baax yéen nañu ci yàlla dimbale yéen na yàlla xëy ci lislaam ci dara jaay nante bi man daal wax dëgg yàlla kontaan ko rek moom tax toog waaye daal wax ji daal moom daanaka ma ci sori waaye maa ngi leen yëgal rek kontaan naa bu baax maa ngi gërëm ñëpp maa ngi sant ñëpp yal na yàlla defal sutura yal na yàlla sàmm njaboot musal ñu ci yàqale nañu jàmm gi nangu ci dara jaay nañ barka alxuraan jërëjëf macha allah. la boole ñëpp la wax dëgg yàlla maa ngi def rek ñaan fatiha ñetti salaatu fatiha ñaan ñu fekk ko soo jàmm yàlla defal ñu ci def sa alquran ñu faatee ñett salaatul faatiha jumaa ji la nekk di bëre